dalil ak jamm ci tas info abonnel ngir dara baña di la raw FPGW Fédération des présidents groupe WhatsApp ti xibaari ba tay le samedi di ñetti fan ci mois de juin 2023 ndax 0h jotna ba tek ñaar fukki simili ak juroom ben waye ca Touba géré lañuy déllowat xam ngeen né ay yëngu yëngu bi fi doon am waye bi 0h di jot ba tek ñaar fukki simili ak ñaar ca Jumaay Touba ja dal dañuy sonné comme niñ ko baxot défé sonné lu mat ñaar yoon ba ñett yoon daal né sëriñ bi néna ñi def ay yëngu yëngu ci dëkk bi nan déllu seen kër wormalé ko dëkk bi sëriñ bi néna ñi def ay yëngu yëngu ci dëkk bi nan déllu wat ci seen kër wormalé ko dëkk bi wax na ko ba mi ñett yoon ci Jumaa ji lool nak di tarikh bu mag bo xamne day faral di am ci Touba su fekkante ay yëngu yëngu amna Jumaa ji fi mu nekk bu soné da naka li wër Touba yépp dañuy dégg soné gi ta duñ ko def nak lu dul lék lék ci yu mel ni motax soné gi buñ ko déggé ci waxtu wo xamne du waxtu julli dañuy xamne amna alerte bu am donc alerte bi moy señ bi dañuy japp né ñom yek nañ li xew ci dëkk ba joxé alerte pour na nit ñi déllu seen kër jamono bi nak dess na topandi xibaari parce que amna yeneeni ruq yu ndon wax né amna ñu fa doon genn waye dañan topandi ba xam dañan jëfëndiga loolu ci guddigi ak xéna fi rek suba ndax dana am yeneen cadeau ci toftal wala det ngeen way di top xibaar ci biir FPGW seen bokk seen xarit Babacar Lo